yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di leen ndokkeele ci weeru tedd wi nga xam ne moom la nekk mooy safarul xayri wal baraka di ñaan yàlla suñu borom mu nangoo ñu jaamu yàlla yiñ ci def yëpp. mbokk yi nag ñu dikkaat ak yéen ci beneen numéro ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ tuddee safariyaat di ci ànd ak yéen di ci dalal ay boroomi xam-xam ak ay gëstukat ñuy waxtaan ci ay tomb yu wuute yoo xam ni du génn dunduk sëriñ bi, ndax bu ñu waxee dunduk sëriñ bi moom lépp loo xam ni doomu aadama dina ko ittewoo tam amal ko njariñ ma nga ci biir. sëriñ bi dund na ko wala mu bind ko wala mu jàngale ko wala mu def ko ci ñi nga xamante si ni ñoom la doon yar te mooy mag ñi. tey nag ñu indi leen tomb bu am solo ci loo xam ne luy aju ci sëriñ bi lay nekk, waaye loo xam ne lu yitteel murit bi la, waaye loo xam ne lu yitteel sax ki nga xam ne moo sóobu ci yoonu yàlla. di ciy dalal tey suñu mbokk di borom xam-xam di bindkat sëriñ Mbacke Diop Xudar. ngeen xam ko ci lu bëree bëri ci ay waxtaan yu mel nii ak ay daayira yu mel nii nga xam ne day yëngu ci xam-xam, mu bokk ci ñi nga xamante si nii ñoo yore wàllum xam-xam ci yoonu murit. sëriñ Mbacke nag xam ngeen ko ci bind, daanaka manes naa wax ni néewaane ak fànn ci dunduk sëriñ bi wala ci njàngaleem sëriñ bi wala ci diina ji loo xam ne bindu ca. mu nekk koo xam ne it ab gëstukat la bu xóot ab gëstu. ñu bëree bëri sax ci ay waxtaankat yi ci ay gëstoom ak ay mbindam la ñuy sukkandiku ci seeni waxtaan ak yeneen yu bëree bëri. kon ñu ko ñaanal yàlla suñu borom mu dolli ko tawféex. thème bi nga xamante si ni nag moom la ñuy waxtaane tey mooy alxasaidu alxadimiya shifaun lil arwaax, maanaam xasida sëriñ bi mooy saafara tawati xol yi, wala ma ne mooy saafara ruu yi daal ruu yi. waaw xam naa ni li ci njëkk dama koy bàyyi mu nuyoo rek bala maa dikk nag ci biir waxtaan wi ak niñ ko bëgg a toftale bu soob yàlla. sëñ Mbàkke maa ngi lay nuyu. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin il mustafa wa ala alihi wa sahbihi sawil huda wal wafa. Baye Galas maa ngi lay delloo nuyoo di la di ziyaar mbooleem ñiy topp seen télé bi di As-Samadiyya, ginnaaw bi ñaanalee alxalifatul am lil muridin Mawlana Cheikh Mouhamadil Muntaqa suñu borom subhanahu wa taala may ko fanu gudd ànd ak wér-gi-yaram ba naal yi mu naal lislaam ak yoonu murid mbéygale yëpp te ñaan ko ak moom. di ziyaare bu baax njiitul barab bii nga xam ne fi lañ nekk di sëriñ Abdul Samad mu sëriñ Sohaybu, ku ne xam ko ci ay taxawaayam ci tasaare xam-xam rawatina ndonalu riis li nga xam ne moom lu sëñ bu mag bi bàyyi ba tax mu taxawal barab bi ngir mën a jànkoonteeg nga xam ne dañuy jub di tasaare lu wuute ak li nga xam ne moom la sëñ bi andi woon. lii jàpp naa ne lu am solo la, ndax ñi nga xam ne léegi dañuy xeex te di ko jaare ci wàllum technologie bi faaw tamit ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ñu jàmmaarloog ñoom ci anam googu. di la ziyaar bu baax. tomb bi nga xam ne moom lañuy waxtaane nag doon tomb boo xam ne bu yitteel jamono muy alqasaid alxadimiya sifaun lil arwaaxi wal qulub, maanaam xasida yi sëriñ bu mag bi radiallahu taala anhu dafa doon luy saafara mbooleem jàngoroy xol yi, waaye mbooleem jàngoro yi nga xam dafay aju ci roo. mooy tam biñ fas yéene jàngat insha allahu taala. jërëjëf suñu Mbàkke, xam naa ni kon noonu nga waxee thème bi rek, kon buñ tuddee sifaun lil arwaaxi wal qulub kon bëgg nañoo xam tuuti ci maanaam taskiyatu nafsi li ñuy tuddee maanaam xam nga buñ tuddee xol danañ tudd ay jàngoro, waaye jàngoro yooyu nag nan lañ ko waa tasawuf jàngalee, wala lan mooy taskiyatu nafsi ak lan lañ ci jublu. ndegam tudd nañ ko ci biir thème bi ne xasida yi mooy saafara tawati xol yi ak tawat yi nga xamante si day aju ci ruu. kon bëgg nañoo xam tawat yooyu lan la ak nan lañ koy mën a saafara bala ñu dugg ci beneen tomb bi xamante si ni mooy ci topp. waa kay jërëjëf. xam nga Baye Galas thème bi day mel ne thème la moom day laal li ñuy wax tasawuf. moo tax kon ci njëlbeen bala ñu cee dugg dana jaadu ñu xamle buñ ne tazkiyatu nafs maanaam defar bakkan muy ruu ak xol ak la ci aju lépp. ku ne xam ne lislaam daa bokk ci ay jubluwaayam mooy laabal xol yi
yonent yi nga xam ne sax ñoom la doon yónni loolu moo nekkoon seen taxawaay. gis nga yonente yàlla Muusa ba mu àndeek Haaruna suñu borom subhaanahu wa taala di ko yebal ca Firawna di kàccoor bu mag boobu lan la ko wax dane ko idhab ila firawna innahu taxa fa qul hal laka illa an tazakka demal ci Firawna moom ku beew la ndax li ko yàlla joxoon ba mu dem ba jàpp ne lépp doole ji mu am dem ba ne mooy yàlla yu bëree bëri mu wax ngir ak mbewte boo demee nag nga ne ko ndax du ma jaar ak yow ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi mën a defar sa bakkan wa ahdiyaka ila rabbika fa taxsa ma gindi la jëmale ci sa borom ba nga ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala kon loolu day wane ne yonti yàlla Muusa li nekkoon mission bi mu doon doxal mooy laabal bakkan waaye yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom it bi mu koy yónni daa wax ne yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim day jàng ci ñoom aaya yi nga xam ne mooy aaya alquranul karim waaye du ci yam wa yuzakkihim maanaam mu leen di laabal di defar seeni bakkan defar seeni ruu defar seeni xol ba mbooleem jikko yi nga xam ne mooy jikko yu bon yi ci nekk te waru caa nekk mu génnee ko lu mel ne rëy lu mel ne bëgg àdduna lu mel ne ngistal lu mel ne aaw ak xeeti jikko yooyu nga xam ne mën naa alak doomu aadama waaye da ngay gis it suñu borom subhanahu wa taala bi muy giñ ci saaru wa shamsi giñ na luy tolloog fukki giñ ak benn ndax wa shamsi la ko tàmbalee maanaam maa ngi giñ ci jant bi giñ ci yoor yoor waaye giñ ci weer wi giñ ci bëccëg giñ ci guddi giñ ci asamaan giñ ci suuf doog a wax nag wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha daal di wax ne qad aflaha man zakkaha wa xad xaaba man dassaaha maanaam giñ ci jëmmi bakkan ci boppam bakkan bi nga xam ne yàlla daf ko yenk yoon ñaari yoon benn mu jël yoon wu baax wala mu jël yoonu safaan bi nga xam ne moo koy jural dem sawar wala iyaasu billahi taala mu daal di wax ne qad aflaha man zakkaha ki texe dëgg-dëgg mooy ki laabal bakkanam ba mbooleem caay-caayi biir yi koy alak mu fexe koo defar ba mu danc waaye nag ki sooy mooy ki nga xam ne dafa boyal bakkanam bàyyi ko ci ay bànneexam kon yii li muy wane mooy kon ndakate laabal bakkan daa bokk ci maqaasidu al islaam maanaam jubluwaay yi tax lislaam di yónni yónnente yi alayhimu salaatu wassalaam waaye defar bakkan ba mu laab day mel ni ku ko yàlla defal sëñ galas mos nga dëggi-dëggi li ñuy wax taamal iman maanaam caf ka ngëm yàlla borom subhanahu wa taala yonent bi nee na ñett a ngi nii koo xam ne def nga ko mos nga caf ka ngëm yàlla borom bi subhanahu wa taala daal di cay tudd wa zakka nafsahu mooy mu laabal bakkanam laabal bakkan nag mënta am lu dul nit ki dafay jihaad ak bakkanam da ngay teg sa bakkan yoo xam ne yu metti lay doon yu diis ci moom yuy juyoo ak bànneexam ndax ku neen xam ne bakkan moom toujours day bëgg a topp bànneexam léegi nag yow miy jihaad ak moom da nga koy teg loo xamante ni lu diis la maanaam doomu aadama léeg-léeg day bëgg di lekk ba regg bu dee da ngay jihaad ak sa bakkan bu dee sa bakkan moom bu reggee rek bajantu kon faaw kooku da nga koy jéem a xiifal wala ngay woor lu bari mooy tax bajantu googu muy bajantu du ko mën a def bu fekkee ne tamit dafa doon koo xam ne ak rëy dafa nekk ci moom comme ñu koy yalwaan loo wala ñu koy def looloo xamante ni daal moom jàppoon ne du mas a taxaw di ko def loolu mooy li nga xam ne moo koy dindi moo tax sufiyanke yi gis ne defar bakkan day ab sart ci bépp murit boo xam ne soobu nga yoon tasawuf ci mbooleem nag maraaxil yi muy jaar ngir egg ci yàlla borom bi subhaanahu wa taala waaye nag mën naa wuuteeg kem murit yi ni ñuy wuutee ndax soo xoolee ci njàng am na koo xam ne mi ngi toll ci état bu primaire ki toll ci état bu secondaire noonu nga koy toppee ba ca état bu université nga xam ne kenn ku ne daa am fu mu toll waaye ñoom ñëpp bu ñu leen di woo turu taalib lañ leen di wooyee maanaam kiy sàkku xam-xam waaye ci seeni niveau dana wuute lool ndax ki toll ci primaire ak ki toll ci état bu université ci wàll xam-xam li war a mën a nekk mooy duñ tolloo bakkan yet noonu lay demee ndax am na murit boo xam ne bakkanam moom dafa toll ci an nafsul ammaara bisu maanaam boobu bakkan boobu moo ko not
maanaam toujours lu bon rek la koy digal. moom mooy firi lan. mooy bakkan bi nga xam ne mooy digal nit ki lu bon. léeg-léeg da ngay toog ba mu yàgg muy dugal ci yow ay xalaat. yoo xamante ni xalaat yu ñaaw la. jugal def nangam alal ju tege fële te moomoo ko. mun a demal jël ko wala mu lay dugal ci sa xel daal yoo xamante ni wér na la yow lii soo ko defee. mën na laa jural ak mooy yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo tax suñu borom wax ci alquranul karim inna nafsa la amaaratun bisu. bakkan ab digle waa kon la. lu bon gaa baatu amaara la jëfandikoo. maanaam dafay digal nit ki lu bëree bëri nga xam ne loolu seexa mubaalaxa la. am na ko am te nii nag bakkanam moom seet na wicc jéggi na étape boobu dem ci ba àgg ci li ñuy wax an nafsu ar-radiya mooy bakkan boobu te nii yàlla gërëm na ko mu am itminaan amuk dal. kon boo xoolee ni nga xam ne noonu la étudiants yi wutee dootul mën a def yu bon yee. daanaka moom dootul mën a defati yu bon yële moom. maanaam moom da ciy set wicc moom. moo tax suñu borom subhaanahu wa taala bakkan boobu muy wàqanteeg moom lan la ko wax. yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. yow mi nga xam ne yaay bakkan bi aji teey dellu sa borom. doon ku ñu gërëm. kon kooku ngërëmal yàlla lay am ba daanaka yu sew sewaan yi bakkan bale di def moom da koy daal di weesu. kon daal loolu mooy tënk bi ñu bëggoon a tënk ci. tazkiyatu an nafs muy laabal bakkan. te mënta am lu dul da ngay jihaad ak sa bakkan. di ko teg ay coono ak ay tiis ak ay mettit ba mu mën a egg ci maqaama yi gën a kawe mën a set wicc. jërëjëf suñu Mbàkke loolu leer na nañ ni bala ñoo jàll ci beneen tom bi. kon ndax lii day lu mënta ñàkk ci ab jullit wala ci ku soobu wala. waaw bu dee ci sufiyanke yi moom ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ngirum tasawuf ci lañ nekk ñoom dañuy wax ne ak soobu mënta ñàkk. soobu nag bu xasee ba am kon nit ki li tax muy soobu mooy daa bëgg a àgg ci maqaama yi gën a kawe. maqaama yi gën a kawe nag boo ci bëggee àgg faaw da ngay jaar ci yoon wa nga war a jaar. waaye ki toog naan yàlla tawal xaalis. wala tawal wurus. yàlla du taw xaalis du taw wurus. fan lay jaar mooy day jug dem sabablu ji. sabablu boobu muy sabablu mooy tax yàlla jox ko la nga xam ne moom lay sàkku. murit beet bu sooboo toog fi mu toog rek naan man yàlla may ma egg ci yow ndax dana gaaw a àgg ci moom déedéet. li tax mu mën a àgg ci moom mooy day jaar ca yoon wa nga xam ne ca la gaa yi jaaroon maanaam ginnaaw bu jiitalee tuub gu sell ci lépp loo xamante ni defoon na ko te neexut yàlla borom bi subhaanahu wa taala foofu la ak soobu tàmbalee. su ko defee nag mu teg tànkam fi nga xam ne fi la ko gaa yu baax yi doon teg. yi nga xam ne mooy tax nga àgg ci maqaama yi gën a kawe. moo xam wax la. moo xam jëf la. moo xam pas-pas la. loo ci xam lu ne rek nga cay góorgóorlu. moo tax ñoom dañuy jàpp ne moom jihaad ak bakkan dafa doon lomte ni lu mënta ñàkk ci murit bi soobu la. ngir mu mën a àgg ci yàlla borom bi subhaanahu wa taala. ci gàttal maanaam am na ko siyaan koo xam ne baatu soobu da ko mi ngi koy dégg. waaye ci gàttal xamul mooy lan maanaam boo ko doon tënkal. soobu baatu wolof la. moom la arab di wax as suluk. suluk nag ci tasawuf ñoom bu ñu ko waxee mooy nit ki léeg-léeg bi ko yàlla bindee bi muy ñëw ci àdduna daa set wicc. daa laab kullu mawludin yuladu alal fitra la yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon. nit ku ne bi muy ñëw ci àdduna daa set wicc comme yére bu weex bu dara taqut. léegi nag la cay taq ñim nekkal ñoo ko ciy taqal. benn ay waajuram ñoo koy def mu nekk ab siif. wala ñu def ko mu nekk ab majus di jaamu sawara wala ñu yar ko yarinu lislaam mu doon ab jullit comme yére bi bu taqee li ci taq léeg-léeg am na nu muy demee borom moo ko ci taqal wala ñu taqal ko ci waaye yére bi moom daa setoon wicc. léegi nag soobu bu ñu ko waxee mooy nit ki nga xam ne dafa ñëw ci àdduna te bi muy ñëw dafa set. léeg-léeg mën naa topp mumbaayu àdduna ba daal di taq. taq googu muy taq nag maanaam bëgg àdduna ak xër ci àdduna ak yu ni mel mën na koo yóbbee. day dem nag ba àgg ci dimension boobu te nii day yëg ne man kat ndakate yoon wi ma jaar du yoon bu baax. mu daal di futtiku ba set wicc sol meneen mbubb bi muy sol mooy mbubbum soobu dañ ci àdduna ak ya ca ajoog yooyu yëpp. tuub gu sell daal di jaar ca yoon wi nga xam ne ca la gaa yu baax yi daan jaar. ngir mën a am maqaama yi gën a kawe. waaye soo bor ki koy def faaw mu ànd ak li ñuy wax mursid. maanaam ku koy gide di ko wan aw yoon. ab sëriñ daal ab sëriñ. wa tabi' sabila man anaaba ilayya. maanaam yoonu yàlla dafa doon yoon boo xamante ni nit ki bu jugee rek ne da cay dem te amul kum àndal. mën naa tañaw. nit ki daal bu feebaree faaw mu dem seeti médecin. faaw mu dem seeti médecin. médecin bee koy faj. ndax man bu ma tawatee toog sama kër rek. naan damaa bëgg a wér. te dem ma hôpital. ñu consulter ma xool ba xam sama yaram lan moo ca ne
ban jàngoro moo ma dal suñu xoolee jàngoro jooju ci lañ may mën a bindal ay garab ne ma dee ko jëfandikoo nii noonee ñu ne la dee ko jëfandikoo nii boo ko respecté mooy tax nga mën a am wér-gi-yaram murit beet bu ñëwee ba jaayante ak sëriñ bi soobu sëriñ bi lan moo war ci moom mooy defal bàyyil lam naan ko defal mooy li yàlla digle ak yonent bi alayhi salaatu salaam lam naan ko bàyyil mooy li yàlla borom subhanahu wa taala ak yonent bi tere léegi nag su fekkee ne mi ngi sàmmoonteeg loolu moo koy may mu am li ñuy wax al wusul ilallahi taala muy egg ci yàlla borom subhanahu wa taala mooy am ngërëmal yàlla ba set wicc ci mbooleem ay caaxaan ak yépp yoo xamante ni mën na koo gàllankoor digganteem ak boromam jërëjëf suñu Mbàkke loolu yaakaar naa leer na lan mooy soobu ba léegi bala ma dikk ci ñaareelu tomb bi wax naa ab jullit léegi am na ay jàngoro yoo xam ne nit ki mën na ko ay waajuram mën nañ ko yóbbee wala mu dem ba doxinu jamono maanaam yóbbi ko mu am ay tawat war koo saafara léegi maanaam ci lu may préciser maanaam ndax murit bi léegi soobu mën naa ñàkk ci moom wala warteef la ci moom wala nit mën naa nekk murit te du soobu murit de sëñ Galas day soobu moom gis nga sax ci biir njàngaleem sëriñ bi day séddale murit yi am ku muy wooyee al muridu saalik al muridu saalik mooy murit bi soobu am na yu war ci moom am ku muy wooyee al muridu sadiq murit bu dëggal am ku muy wooyee al muridu al waasil murit bi egg ci yàlla borom subhanahu wa taala kon dañuy jàpp ne kon ba ca jiitu mooy al muridu saalik maanaam day soobu sooboo ba di sàmmonteeg ndigali sëriñ bu yàggee moo koy may mu egg ci martabatu as sadiq mu doon ko dëgg bu eggee ci martabatu sadiq dem di yéeg loolu moo koy may mu àgg ci martabatu al murid al waasil muy murid bi egg ci yàlla borom subhanahu wa taala kon murid mënta ñàkk soobu sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom mu leen di yar xam nga ñooñu dañoo soobu woon waaye yarin bi mu leen doon yar bokkut ndax yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat waaye da caa teg boo demee ci biir majmuwa bi wa rabbi kulla waxidin minhum bi ma yaliqu bi kenn ku ci nekk na nga ko yaree la dëppoo ak moom moo tax ngay gis am na ci mag ñi ñoom te nii yoon wi sëñ bi doon jaar ci di leen yar bokkut ak ñële aw yoon am na ñoom te nii xidma bi mu leen doon defloo ci alquranul karim la jëmoon kon feebar bu ne am na feebar bu ne am na médicament bu koy faj maanaam am na ñoom te nii ci alquran rek la leen doon liggéeyloo am ci ñoo xamante nii ci xaside yi la leen doon liggéeyloo am ci ñoom te nii xidma bi nga xam ne dafa laaj doole maanaam defar ay néeg ak yu ni mel ci loolu la leen doon liggéeyloo kon kenn ku ne ak feebar bi mu ëndaale ak ni ñu koy fajee day wuute lool moo tax soo demee ci minanul baaxil xadim da ngay gis sëñ Basiru bi muy wax ci sëriñ bi ak murid yi soobu daane fa haulaay yasluku bihim sabila tarbiyati sadida min fatmin nafsi an malazib dunia gaa yooyu nga xam dañoo soobu ànd ak moom da leen di yar boo xamante ni yar bu jub kocc jaare ko ci di feral seen bakkan ci mbooleem neex-neex yi nga xam ne mooy neex-neexi adduna yi wal iraadi anil jaahi wal maal waaye di leen du mooyuloo li ñuy wax jaaha muy daraja am daanaka amu ci kenn ko am te ni daan bëgg daraja maanaam murid yi nekkoon ak sëñ bi kenn ku ne moroomam moo ko gën loon boppam wal maal alal it doonutoon loo am te nii dañ ko doon xëccoo ndax xam nañ ne méddum àdduna la rek wal inkibaab ala al amali saalih waaye nuur ci jëf ju baax wa ixlaasi niya fi kulli shayin ak lépp lu ñuy def lu ne ñu sellal ci seen yéene wa taxarri li maqasidi shar'i wa xikmatihi fi kulli amrin waaye di nattale ak a gëstu jubluwaayu sharia ak xikma suñu borom subhanahu wa taala ci mépp mbir muñ doon def xam ne kon yoon wii mooy yoon wi mu jaaroon ak ñoom boo demee ca minanul baayil xadim da nga gisit manhaj bi mu doon jëfandikoo ci di defar murid yi di xiifal seen bakkan di leen tuddloo yàlla lu bëri di leen jànguloo alquranul karim di leen soriloo jaxasoo bu bëri ak nit ñi rawatina ak jigéen ñi ba ci noonu lañ mujj kawee ñeneen ñu dul ñoom jërëjëf suñu Mbàkke loolu leer na tudd nga ci njëlbeen gi dama jaare foofu dugg ci deuxième tome bi rek te yaakaar naa am na loo jot a wax sax mooy tudd nga léegi wàllu tasawuf nag ku ko tudd li ngay njëkkee mooy taskatu nafsi waaye nag bokk na ci loolu du lu mënta ñàkk xasida yi tikk nekk maanaam li nga xamante si nii mooy taskiyee nit ki mooy liy saafara jàngoro yi xool yooyu nga xam ne tudd nga ko bala may dikk ci maanaam xasida yi ak yu ni mel maanaam tasawuf wan wàll la am ci xasida yi nga xam ne mooy def taskiyatu nafs bi
daa kay jërëjëf. xam nga tasawuf moom la ci gën a fees da caa bokk zikrullah mooy tudd yàlla borom bi subhanahu wa taala. tudd yàlla nag daa yaatu, du caage ne ñu bari bu ñu nee tudd yàlla rek mooy nga naan allahu akbar wala laa ilaha illallah. maanaam julli ci yonte bi alayhi salaatu salaam ci biir tudd yàlla lay dugg. waaye jéggulu yàlla borom bi subhanahu wa taala ci biir tudd yàlla lay dugg. wax subhanallah alhamdulillah allahu akbar laa ilaha illallah yooyu yëpp day dugg ci biir tudd yàlla borom bi subhanahu wa taala. moo tax sufyaan yi nga xam ne tudd yàlla lu caaga ne mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah rek. loolu xëy na la allahu akbar daa bokk ci gën a ci gën a kawe. am na ko am te ni allahu akbar lay tuddee yàlla. am ci ñoom dañuy dem ba àgg ci allahu rek la ñuy tuddee yàlla. yooyu ay étape la yoom te ni tolloowut. waaye nag yooyu yëpp lu ci waay di def te yéene ja sell mën naa taxaw wala su tudd yàlla borom bi subhanahu wa taala. moo tax kon yéene ji moo ci doon lu am solo. léegi nag tasawuf ci tudd yàlla lay jaare ngir defar doomu aadama. daanaka nit ngir mu mën a defaru dëgg-dëgg faaw day saxoo di tudd yàlla. ndax tudd yàlla nit ki lu mu ko gën di bëril ruuxam di gën di defaru. nit ki lu mu ko gën di bëril xolam di gën di defaru. loolu suñu borom moo ko wax. ala bi dhikrillahi tatma innul qulub. ci tudd yàlla la xol yi di amee itminaan maanaam ak dal ba li ñuy wax stress yow sa xol dootu ko defati doo toog di férféri waaye toujours da ngay yëg yàlla borom bi subhanahu wa taala. yëg googu nga koy yëg nag mooy defar sa xol waaye mooy defar sa ruux. moo tax mbooleem sufiyanke yi bi ñu ñëwee doon bind ay qasaid yoo xam ne day làmboo xeeti tudd yàlla yooyu ngir seeni murid di ko jël di ko jàng. jàng gi ñu koy jàngee nag ci lañ di jaar di defar murid yi bañ doon murid yi set wicc. bëri na ñoom te ni xasida moo leen defar. am na ñoom te ni ci xasida la ñuy jaare benn ñu koy jàng wala ñu ciy liggéeyal sëriñ bi ba defaru ba set wicc. am na ci ñoom te ni tamit comme wàll yi ma doon wax ca ginnaaw ci yoon woowa lañ jaare ba defaru. moo tax kon tudd yàlla dafa doon lu am solo ci biir tasawuf tax nag sëriñ bi fonk ko lool ci biir xasaa itam yi nga xam ne da koo andi ngir mu doon wasila li tarbiyati ruux man dafa doon ab moyen ngir yar ruuxuk doomu aadama. waaye wasila la li tahdibi al qalb da koo andi ngir mu defar xol ba mu doon xol ba am te ni day set wicc. benn gàkk du ca nekk benn sikk du ca nekk. ndax yàlla loolu la soxla ëllëg yawmal xiyaam. wax na yawma laa yanfau maalun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. bis booba alal ju bëri du fa jariñ waaye ak njaboot gu bëri du fa jariñ ñu ne ko lan moo fay jariñ mu ne xol bu set. ku fa indaale xol ba am te ni daa set wicc ci mbooleem sikki yii ñu doon tudd ci ginnaaw ay rëy ak bëgg àddunaak ngis salak yooyu yëpp dañ ci ba set kooku mooy ka xam ne moo fay jariñ. kon loolu lu mat a bàyyi xel la bàyyi galas. kon xasida yi moom dara génnu ci maanaam li ñu tudd sikru ci maanaam mi gën a yaatu moom. xasida yi moom dara génnu ci tudd yàlla borom bi subhanahu wa taala. ndax yi ko composé yépp ci biir tudd yàlla lay dugg. baa boog yi ci gën a bëri ci biir tudd yàlla lay dugg. ndax xam nga agradu cheikh maanaam jubluwaayu sëriñ bi ci way boo ko xoolee moo lay wan xeeti xasida yi am. ndax sëñ bi dana way ngir lan zikrullah ngir tudd yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye dana way ngir shukrullah ngir sant yàlla borom bi subhanahu wa taala sëñ bi dana way ngir ibtihaal ilallahi taala bi du'a wa tawassul maanaam mooy ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala ak di tawassul ci yónnente bi ak gaa yu baax yi. sëñ bi dana way li salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ngir julli ci yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam dana way tamit li matxihi ngir tàgg ko. waaye am na ci yeneen xasaayid yoom te ni moom da ko doon def ngir jihaad ak noonu yàlla yi. benn bu ci nekk mën nga cee joxe ay exemple. bu dee ci jéggalu yàlla borom subhanahu wa taala lu mel ne taxmis ma xasid ak jéggalu la. waaye bu dee ci jihaad lu mel ne yaa jumlatan da ko doon way ngir jihaad ak tubaab yi. ak xasid ak laysal birru wala xasid ak mumiitu yooyu yëpp da ko doon jihaatee. waaye ba tey it bu dee ci julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam lu mel ne jaalibatul maraaxib wala nuuru daarayni wala wakaana xaqan nga xam ne moom day làmboowaale sax ci biir tawassul. bu dee lu mel ne tawassul dëgg-dëgg day feeñ ci sindiidi ak ikfini ak mahbub seexub sindiidi ak yeneen yu mel ne ñoom nga xam ne daal boo xoolee yooyu yëpp sëñ bi da koo dëxëñ ci biir xasida yi. moo tax buñ xoolee li ñuy wax al bu'du as-suufi maanaam dimension
spirituel day feeñ ci biir mbindum sëriñ bi ci njëkk mooy bu ñu xoolee dañuy gis ne xasida yi ab moyen la boo xam te nii sëriñ da koo andi ngir yar ak defar ak gindi murit bi ak yéegi ko ba mu àgg ca maqaama yi gën a kawe loolu am na bayit yu bari yu ko mën a firndeel bokk na ci la mu wax wa bi kitaabati ya rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi yow suñ borom maa ngi lay ñaan sama mbind mi nang ci yar rabbi xam ñaari baat yooyu ci wàll balaaxa ku ne xam ne ñoo bokk nuñu leen di bindee bay benn waaye bokkuñu lu ñuy firi rabbi suñ borom la ci jublu muy bu njëkk bi rabbi geneen gi ci des doon fi'l amr maanaam nang ci yar kan nga ci yar mooy képp ko am te ni daf koy yër ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala xam naa loolu sax danañ tëgg ci jëm suñu borom bi ba ak ban murid la xasida nekk saafara ci moom léegi kon yow thème bii ñuy waxtaane boo waxee xasida maanaam yi nga lim léegi nga ci jublu mooy yi nga xam ne ko bind ci tagg yoonte beeg ak julli ci moom ak tudd yàlla ak jihaad ak yu mel noonu ak sant ak yooyu rek nga ci jublu waaw xam thème bi ñuy waxtaane xam nga bu dee xasida moom yooyu lañ ci gën a jublu ndax mbindum sëñ bi daa yaatu maanaam bu ñu ne woon alkitaabaat alxadimiya maanaam mooy bindi sëriñ bi waaw day gën a yaatu ndax suñu ne xasida moom yooyu agraat moo ci gën a fes waaye bu dee kitaabaat yi nag muy mbind yi gën naa yaatu loolu ndax mbindi sëñ bi mën nañ koo séddale ci ñeenti xaaj am ci yu ñuy wooyee alqasaid mooy yii ñu wax sànq ci ginnaaw ay jaalibatul maraaxib jazbul qulub muqaddimatul xidma moo xam yum way la wala yum wesar am na joom da koy way am joom te ni wesar lay doon comme kanzul muhtadin wesar la muqaddimatul xidma wesar la jaalibatul maraaxib daf koo way nuru daare ni daf ko way wesar mooy loo xam ne wayuñu ko te tënkuwu tamit ci baxar maanaam xasida day am ci daajin yu muy tënku dama bëgg ñu koy wax ci olof waaw maa ci nit ñi nga xam ne xamuñ mooy wesar mooy lu nekkul bayit ci ñoom li nga xam loo xam ne wayuñu ko waaw loo xam ne wayuñu ko tënkuwut ci ab daaj way mooy bayit waaw way nag mooy bayit boo xam dafay tënku ci aw daajin comme exemple soo jëlee yallaahu bil Mustafa sindiidi yallaahu wa bi xalilika Ibrahima yallaahu loolu way la lu tax mu nekk way mooy dafa tënku ci ab daaj ban muy baxar bi ñuy wax baxrul basit mooy mustafilun faailun boo jëlee geneen xasida tamit day am beneen daaj bu muy tënkoo moo xam muy tawil moo xam muy rajaz comme yi jëm ci wàll xam-xam wala sax yeneen yu dul yooyu bu dee ñaareelu xaaj bi ci mbindum sëriñ bi muy yi ñuy wooyee al manzumaat al ilmiya muy ay téere yoom te da ciy jàngale xam-xam Baay Galas téere yooyu bëri na lu mel ne tasawdu sigaar tasawdu subbaan jazbatul xulub munawiru sudur ba ci masaalikul jinaan yooyu yëpp daanaka boo xoolee da koo daaj ci daajinu baxru rajaz te yooyu bokkut ak xasida moom déedéet bokkut ak xasida moom yooyu moom ay manzumaat ilmiya lañ leen di wooye ndax day jàngale xam-xam téere boo ci jël benn mu lay jàngal fiq nooy jaamoo yàlla julli woor joxe azak wala mu lay jàngal pas-pas bi war a dox sa diggante ak sa borom wala sa diggante ak yónnente yi alayhimu salaatu wasalaam gëm yi nga war a gëm wala mu lay jàngal tasawuf naka ngay sóoboo naka ngay sellalee say jëf ba mën a àgg ci yàlla borom bi subhaanahu wa taala wala sax mu lay jàngal langue arabe lu mel ne sa'adat tullaab wala xeeti téere yu mel noonu waaye am na beneen xaaj bu ñaar yooyu jàllee muy lu ñuy wooyee ay wasaaya muy ay dénkaane lu am solo ci biir mbindum sëriñ bi lim ci def bëri na ba jéggi dayo lool suñu laat dajale woon na ci lu bëree bëri boo demee ci daayira rawdu rayahin dajale nañ ci téere boom te dañ ko tuddee min wasaaya as sayxi ahmada bamba yenn ci xam ne men gi da ca am solo maanaam du caagane la ca ne lépp ci nekk lépp mooy dénkaaney sëriñ bi waaye yi gën a bëri ma nga ca ndax am na yeneen yu ñu gisul am na yeneen yu ne ci yeneen i mag yu ko sëñ bi dénkoon te bokkutoon ci suñu ab laat dajale woon kon loola waral ñoom ñu jëfandikoo min wasaaya maanaam lenn ci dénkaaney sëriñ bi comme dénkaane ba mu dénkoon suñu aadama gay loolu way la woon waaye boo demee dénkaane ba mu dénkoon sëriñ daam abdourahman loo muy fatxul man naan fii jawaabi abdourahman xam nga wesar mooy cosaan li waaye ci biir am na ay way nga gis kon dénkaane yi day am wesar luñ wayut ak loo xamante ni dafay doon luñ way léeg-léeg sax day jaxase ñaar yëpp léeg-léeg benn dénkaane da ciy boole way ak wesar wala léeg-léeg mu way ko firi ko ci suuf
loolu am na ci kon biir moo xasida nuru nañ foofu waaye ci jubluwaay bi nga xamee ba xam ci jubluwaay bi ngay xamee ne bokkuñu waaw ndax bu dee dénkaane moom daanaka gën gaa bëri ay ndigal lay làmboo ak ay tere maanaam defal bàyyil bu dee yee nag da lay jàngal xam-xam ci ci buntu yooyu ma waxoon sànq ak yeneen buntu yu dul moom mooy mansumaat yi waaw ci manzumaat ilmiya yi boo ñëwaatee ba tey da ngay gisaat beneen xaaj mooy xikam yi nag day mel ne loolu moom xam-xam la bu ko suñ borom jox ndax yàllaa koy joxe wa man yu'til xikma faqad utiya xayran kathira maanaam xolam bu set akub sellam moo tax suñu borom jox ko ay xikma moom sëriñ bi xikam yooyu nag am na ci yomte ni ci arab la ko doon wax suñ Moxtaar Bintaloog suñ Mor Pendaak mag ña nga xam ne dañ ko daan bind ñoo ñu dajale ko am ci yoo xamante ni ci ay wolof la woon ku mel ne sëñ ma bànji xuja Balla Njaay am na ci yomte ni sëñ Modrasit ci moom la ko jëlee nga xam ne ay xikma yu wolofe lay doon te am solo lool comme exemple yàlla suñu borom boo gëmee ne kenn mënu koo xam kenn gënatu la koo xam ak bul def kenn lu bon bul wax kenn lu bon bul yéene kenn lu bon kon ku la def lu bon lii baa mu wax la lu bon lii baa mu yéene lu bon lii ci moom rek lay dellu daan ni tula nga joo xam ne bu ngeen ko takkee du toj kooku wolof yu leer nañ ñi la yoo xam ne dala ciy jàngal xam-xam bu set wicc moom sëriñ mag radiyallahu taala an juróomeelu xaaj bi muy min fatawa ay tontu ay laaj yu ñu ko doon laaj yu jëm ci diine ak ci domaine yu wuute mu cay tontu loolu ab xaaj la bu am solo ci kitaabaatu Seexul Xadiim kon daal mbindum sëñ bi moom bu ñu ko waxee mën naa làmboo juróom yooyu muy yi ñuy wooyee alxasaayid ak yi ñuy wooyee manzumaat ilmiya muy ñaar yi ñuy wooyee wasaaya muy ñett yi ñuy wooyee xikam yi ñuy wooyee fatawa muy juróom ba ci muraasalaat sax boo ko ci dollet muy juróom benn muraasalaat mooy leetar yi mu doon yónnente ak yenn ci mbokk yi nga xam ne ñoom la nekkaloon Baye Galas kon loolu leer na sëñ Mbàkke léegi nag kon xasida googu nga xam ne benn partie la ci mbind sëriñ bi léegi xasida yooyu nan la nekkee maanaam saafara soo xam ne day faj jàngoro yi aju ci xol wala yi aju ci ruux nan la ko nekkee waa kay jërëjëf xam nga xasida yi ni mu ko nekkee mooy sëriñ bi xasida yi moom da cee ñaan lu bëree bëri waaye bi mu ko ñaanet ba pare da cee am ay xasida yoom te ni da koo def ngir mu nekk luy saafara xol ak ruux ñaan yooyu bokk na ci li mu wax ginnaaw bi mu waxee wa bi kitaabati ya rabbi daane wa huwa alladi sammaytahu bi xaqi yaa man bi xattil awliya yu raqi muy wax ne yonti ba alayhi salaatu salaam yow suñ borom yaa ko tuddee bi xaq ne baat la boom te di suñ borom lañ koy jagleel waaye foofu da ko jox yonti bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax ne yaa man bi xatti al awliya yu raqi maanaam ci sama mbind ci ngay yéege nit yàlla yi xoolal loolu sëñ bi maanaam mbindum sëñ bi nga koy jàng di ko seetantal mu man laa yéege ba ca maqaama yi gën a kawe waxaat ne tuwassilu aqlaami ilallaahi aabidan ila xalwatin wallahu abga kama agna ne aqlaam foofu sax dama ciy incité lu bëree bëri fii sëñ bi baatu aqlaam la jëfandikoo samay xalima bu dee baat bu mel nii ma def naa jàpp ne sax ba ci sax yi nga xam ne bokkut ci xasaay bi mën naa dugg ci aqlaam maanaam juróom-benn yi yëpp waaw juróom-benn yëpp mën naa dugg ci biir aqlaam ndax samay xalima la wax ñu bëri nag bayit bu ñu koy firi dañ naan samay xasida waaye sëñ bi aqlaam da koo tijj boo ne samay xasida rek daa mel da nga koo tëj mën naa gën a yaatu lool moo tax moo ne samay xalima dafay eggale ci yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci gànnaanam mooy bilaa xalwatit kan lay eggale ci yàlla xaabit kan mooy xaabit xaabit mooy kan ki jaamu yàlla boromam subhaanahu wa taala di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem farlu ca lool kemt lay kàtt na ndax kooku mooy ki sóobu maanaam ki jàng xasida waaw ndax mooy ki sóobu rek waaw ki jàng xasida te sóobuwut waaw ndax bu koy jàng xasida gi dana ko def lii ki koy jàng te sóobuwut ndax xasida gi dana ko def nii man na koo def nii de waaye ki gën a yaakaar ne moom lay gën a am jeexintal ci moom mooy ki sóobu ba pare sifatu abid ne ci moom maanaam mooy jaamu yàlla borom bi subhaanahu wa taala ndax jaamu yàlla googu mooy tax mu mën a amuk defaru waaye su fekkee ne da koy jàng noonu rek te jaamuwut yàlla maanaam nu ko neex mel xasida yi sax mën na ko jural jafe-jafe boo xam te nii maari day taali kenn du xam lu mu doon ndax liñ naan
silaaxun su xadday ni maanaam ngànnaay lu am ñaari ñaw ka mën nga koo jëfandikoo ci anam mu jariñ la waaye mën nga koo jëfandikoo ci anam mu lor la ci kaw ni nga koy jëfandikoo kon médicament bi la docteur bi jox rek léeg-léeg da ngay dem mu ne la day ko jëfandikoo 3 fois ci bis bi wala 2 fois ci bis bi boo añee ak boo reeree léegi yow boo xëree ne man jëfandikoo naa ko tey bi ma añee ak bi ma reeree tàmbalee yëg ak tànn bu subaa damay jël li ci des lépp jëfandikoo ko boo moytul fa ngay jaaree faatu kon lu ci nekk boo ciy jëfandikoo da nga koy jëfandikoo lu tolloog yow waaye boo ci yanee lu ëpp rek da lay jural jafe-jafe da yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa woon ne xayrul a'mali adwamuha wa in qalla jëf ji ci gën mooy jëf ji nga saxoo donte ne dafa néew comme exemple yow nga am ak xasida goom te nii mooy sa xasida gooy jàng nga saxoo di ko jàng bis bu set benn yoon wala ñaar wala ñett moo gën tey nga jàng ko fukk ba léegi nga jàng ko fukk ak juróom ba léegi nga jàng ko fanweer lu tax mooy lee daa saxut te lii daa sax kon li gën mooy nga saxoo ab lim te lim boobee ngay saxoot doon loo xamante ni dafay tolloo ak yow mu bañ a diis bañ a ëpp ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha yàlla tegul benn bakkan lu mu yenuwul nit ku ne xam na lim àttan li wolof naan bët du yanu waaye xam na li bopp àttan murit bi jëflante xasida yi mooy loolu war na ko ci bàyyi xel bu baax a baax léegi da nga ciy gis ñoo xam te ni dañ ciy jàng ay lim yu bëree bëri lim yu bëree bëri yooyu ñuy jàng su àndut ak la mu war a àndal ci set ak laab ak sell te turu yàlla yu diis léeg-léeg da ciy nekk surtout xasida yi nga da koo way lu jiitu njëkk géej wala ci biir géej ngay gis ay baat yu muy jëfandikoo al muntaqim al qaqaar xeeti tur yu diis yooyu nga xam ne mën na laa jural jafe-jafe looloot lu ci mat di bàyyi xel la bàyyi gàtt kon kii jàng doonte xasida gi gën a gàtt la wala bokk ci yi gën a gàtt muy rabbi maestro te saxal ko sellal ko moo gën muy jàng lu bëri te mënu ko saxal mënu ko sellal waaw moom tuutiwaay bi du ci dara xasida yi sëñ bi mën nga cee gis xasida goo xam ne la ko composé ciy bayit lu gàtt lay doon waaye lam ca wax dafay gën a yéeme xasida goom te ni mën naa doon téeméeri xët wala lu ko jege comme saani ilaahi waaw kay ma ngoog saani ilaahi gis nga xasida gu gàtt la waaye li ci sëñ bi wax ci maqaama taxawaayu xare yu yonti bi alayhi salaatu salaam xare woon ak jihaad yi bari na xasida yoom te ni doo dégg ñu ne sëñ bi wax na ci loolu wala doo ci am cësilaay bu wér boo mën a sukkandiku ngir saxal loolu te moo ne leelu tuuti la kon tuuti waay bi du ci dara maanaam nit ki bu mu xeeb li muy def maanaam yow su fekkee da ngay jàng xasida goom te ni dafa gàtt lool saxoo ko bu nit ñëwee naan la yow xasida gi ngay jàng moom dafa gàtt wala li nga koy jàng bëriwut del jàng xasida sàngam moo gën a gaaw moo gën a nangam xeet yu ni mel te xëy na moom mi lay wax loolu xasida gee mën na koo jàng attan na ko bàyyi koog moom te doy loolu nga yor waaye léegi day am murid yoom te nii dañoo neex a ñor ji suñu mbàkk bayit bi ba léegi bilaa xalwati xam naa li ma lay doog bëri na waaye dama bëgg lu ñu weesu rek maanaam mu leer ci murid yi seetaan bilaa xalwati mooy lan waa kay bilaa xalwa mooy ci lu dul ak wéet xam loolu xalwa sufiyanke yi dañ koy faral di def maanaam tëju léeg-léeg baatu tëju gi nag waxuñu tëju noonu rek waaye ñoom buñ tëjoo ña nga ca seen borom subhanahu wa taala ña ngay jàng alquranul karim ña ngay jàng xasida ña ngay tudd yàlla ña ngay def daal loo wala ña ngay bind bu dee kuy bindul comme sëñ bi bu ma saana def ay xalwa ak yu ni mel waaye waxuñu xalwa boo xam te ni moom da ngay tëju boo xam ne la ngay def doonul lu yàlla borom subhanahu wa taala gërëm kon nit ki mën nay bañ a dugg xalwa xasida yii nii di xasida Sëñ Tuubaa yi ak mbindam mi di ko eggale ci yàlla borom bi subhanahu wa taala wallahu abga kama agna yàlla moo gën a mën a desal waaye moo gën a mën a woomale képp kuy woomale mu ñëwaat ci beneen bayit boo xam ne lu mel noonu da ciy feeñ muy ñaan yàlla borom subhanahu wa taala def daawam ju tedd jooju mu doon lam day gindi mbooleem ña am xel waaye mu doon ab pakk ci mbooleem fokkat yi maanaam mu mën leen a baare protéger leen aar leen wajal xilaami wa midaadi lil ilah wa lir rasuli junnatan an kullillah yow suñu borom maa ngi lay ñaan yàlla na nga def sama xalima ak sama daa ngir yàlla ak yonent bi alayhi salaatu salaam mu doon lan ak pàkk maanaam pàkk mooy baaraas gis nga sax police yi parfois bu manifestation yi masaanaam am na lu ñuy jël di ko protéger seen bopp ba bu ñu leen doon sànni ay xeer wala ñu leen di sànni leneen loola mën naa bañ a dal ci seen jëmm waaye ca loola lay dal te bu dalee ca loola
mën nañ caa bañ a gaañoo comme ni yonent bi alayhi salaatu salaam waxee woon ne as-sawmu junnatun maanaam koor pàkk la ndax day dam mu bànneexi nit yi te nit bu bànneexam dam moo rek ngir mu mën a topp yàlla borom subhaanahu wa taala dafay daal di doon lu yomb ci moom waaye ba tey it xasida yi dafay ñoddil nit ki ak texe waaye da koy jañal ak texee di waaye sax dafay doy waleef ñaari malaaka yooyu nga xam ne dañuy laaj ci bàmmeel loolu sëñ bi am na ci riwaaye bu siiw boo xam te ni sëñ Modou Lamine Diop Dagana andi na ko ci biir irwa ul nadim maanaam benn naaru gànnaar muy abdullahi ibnu sollah at tandaxi sëñ bi daf koo mas a wax benn bis ne ko yaa abdallah hahuna qasidatan man xafisaha la yasaluhu fi qabrihi munkarun wa nakir abdallah am naa xasida goo xamante nii mi ngi fii ku ko mokkal ci biir bàmmeel munkar ak nakir duñ la laaj abdallah ne ko laa ilaha illallah ayna hiya daal di tudd yàlla ne ko ana xasida gi mu ne moom yàkkamti na koo gis nga ñoom niñ meloon ci sëriñ sëñ bi ne ko inda muhammadil amin haza xasida gaa ngi ci muhammadul amin jublu ci Cheikh Mamadul Amin Diop Dagana naar bi lan la wax wallahi la ahfadannaha abnaana wa nisaana wa abidana wa imaana maa ngi waat ci yàlla ne danaa ko mokkalal sama njaboot ña cay góor ak ña cay jigéen ña cay ay jaam ak ña cay jéebéer yu jigéen nee na tàmbali di lim sëñ Modou Lamine nee na was sayx yadd xàkku sëriñ bi di ree ngir yéemu ci waxin woowu mu doon waxee xasida gi mooy jaawartu bil furqaani rabbiyal muin xasida gi mu dëkkaalee ak yàlla borom bi subhaanahu wa taala bokk ci mujj bind na amul jiwaar la ko sëñ bi bind amul jiwaar mooy tolloog hamsas 1345 am daanaka at la ca teg daal di làqu moo tax bi mu ko bindee am na ci mag ñi ñoom bañ ko gisee rek dañoo xam ne sëñ bi mi ngi wàcc waaw li ko dese ci àdduna bëreetu ci muy xasida gu am solo gis nga minal lawhil mahfuz it lu mel noonu la ci sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu wax ca sëñ Modou Lamine ba mu toogee di xalaat bu ko ñaari malaaka yi dikkee ci biir bàmmeelam mu tasanteeg muy taw mu woote bi ñëwee mu jox ko xasida googu muy xasida gi mu tënkee minal lawhil mahfuz mu tàmbulee yaakaar naa min ni li man lahul wujudu wal xidam ne ko ku ko mokkal ci yéen mooy taxawaayu ñaari malaaka yooyu bu ñu lay laaj ci biir bàmmeel loolu nag damaa jàpp ne li tax loola am ci mooy xasida gi dafa fees dell ak tawxiid maanaam wéetal yàlla maanaam du doon mokkalu kase waaye mokkal xasida gi ba pare jéem a xam maanaa yam làmboo nga jox yàlla lam moom bañ koo bokkaaleeg dara mooy tax nga mën a am loolu dëgg-dëgg sëñ Mbàkke comme fii nii am na murit boo xam ne wala koo xam ne mi ngi jàng xasida yi waaye xamul maanaa mi xamul ci maanaam dara ndax kooku xasida yi mën na koo tarbiya waaw bu dee murit bi nga xam ne moom day jàng xasida te xamut maanaa bi xasida mën na ko defar ci gananam mooy bu sàmmonteeg sarti jàng xasida sart yi mooy li ci doon lu am solo lool la mooy sart yi sart yi mooy bu koy jàng na ko jàng jiital ci yéene ju sell maanaam bum ci rax dara lu ci bokkul bu fekkee daa doon ko am da koy jàng njàngum yalu xam daal moom day wéet di ko jàng njàngum yalu mooy jàng ndànk waaw muy jàng ndànk nga xam ne da koy yalu daal bu boobaat bu fekkee ne mën naa wéet mu wéet moo gën donte ne am na ci koo xam te ni moom mu jàng ko ci mooy li ñuy tuddee durus mooy durus ma ngoog baat boobu laa bëggoon a wax sax nga ne bu koy jàng mu làqatu wéet ndax wéetaay boobu muy wéet mooy tax lam ca bëgg mu man koo am dama lay jox exemple rek ma yor sama jukkib xasida di ko jàng ci mbooloo léeg-léeg nit ñëw nuyu ma bëgg koo fay wala léeg-léeg nit ñëw bëgg a wax ak man ma bëgg koo tontu wala léeg-léeg nit felli waxtaan ma bëgg a jàng boole kook waxtaan wa xam nga yooyu ñu bari dañ koy def waaye mën naa tax xasida gi ni mu war a jeexantalee ci yow des nga wut waxtu woo xam ne da nga koy jàng soo koy jàng nga wéet donte ne da ngay jàng la nga ca mën a jàng nga jàng doo fay nuyoo ndax kenn du la fekk foo xam te ni kenn du la fekk di la nuyu wala foo xam ne kenn du la fekk di waxtaan ak yow da nga ko mën a jàng njàng moo xamante nii dara mel na nga bëgg te daray ngistal sax mën na caa bañ a dugg man li ma jaaxal am na ñoo xam ne bu la ne lii boo koy werde da ngay am lii te doo wax bu nekkoon ci digg mbooloo kenn mënu leen a tee wax
waaye bu dee xasida moom dañuy wax xasida moom daanaka moom ñu bari moom buñ koy jàng moom dañ koy booleeg waxtaan am na sax yenn kilifa yoo xam te nii moom dégg naa dañuy wax ne ñoom xasida buñ ko dee jàng fay nuyoo rek lañ ci sañ maanaam nit ñëw nuyu leen ñu fay ko ndax fay nuyoo daa bokk ci lislaam fay nuyu farata la moom waaw moom day farata moom waaye même bu kilifa ñëwoon sax bëgg a waxtaan ak ñoom buñ la fayee nuyoo ba pare dañuy continuer ba xasida gi jeex lu mu gudd gudd suñ paree doog a waxtaan ak yow ngir bëgg a bàyyi xel jeexintal yi xasida gi di def mu mën koo def ci ñoom kon boobu sart la bu ci am solo waaye laab geet laab maanaam set ndax turu yàlla yi ci ne moo tax donte de xëy na duñ na xasida ku koy jàng laab moom farata la ci yow waaye sopp nañ ko ci yow ndax boo nee farata la day mel ne moom ku ko deful rek da ngay daal di am bàkkaar waaye sopp nañ ci murit bi jàng xasida bala koo jàng su fekkee ne moom laabutoon mu dem jàpp bu waree jàpp mu dem sangu farata bu waree sangu farata loolu mooy tax leer yi nga xam ne mooy mën a bàyyi ko ci xasida yi di mën a ñëw ci moom murit bi bu dee soxna su tollu diggante gis mbaax ak yu mel noonu ndax mën na ko jàng waaw bu dee jigéen de juy gis mbaax wala yu ni mel ndax mën naa jàng xasida bu dee ci alxuraan xam nga dañ ko koy tere waaye may nañ ko yenn ci ay saar yoom te nii da koy musloo comme falaqi ak naasi ak lexlaas ak yu ni mel bu dee ci xasida nag li gën a dal xel bu dee jigéen la joom te ni dafay gis mbaax moom mu moytu ba set doo koo jëfandikoo ndax daal turi yàlla yi ci ne daal ak it turi yonte bi alayhi salaatu wasalaam yooyu ci war ma bokkut ci war ma dëgg-dëgg nit ki di ko tudd te àndut ak laab waaw nit ki di ko tudd te àndut ak laab loolu murid yi war nañ koo gën a bàyyi xel bu baax a baax beneen ba ca desit ca sart ya mooy nit ki bu fekkee ne yàlla borom bi subhaanahu wa taala dogal na moom jàngul bu jàng xasida na jéem a teewlu jëmmi sëriñ bi kii na moom xamut jëmmi xasida gi li muy wax maanaam bu koy jàng na jéem a teewlu jëmmi sëriñ bi maanaam mel ne sëñ bi moo toog ak moom wala sëñ bi moo dend ak moom loolu bu ko dee teewlu dana tax mu am ay leer yu mu ko mën a jural bu dee nag ko am te ni xam na moom li sëñ bi di wax wala xam na ci dara ndax xasida moom kenn xamu ko sëñ bee ko xam ndax xasd la ak jublu la xëy na ki koy jéem a leeral li muy leeral mooy baati arab yi ci kaw li muy firi mu firee ko noonu waaye ndax noonu loolu la ci sëñ bi jublu dëgg-dëgg mën naa woote ak liñ jàpp ndax am na ci yenn ci ay bayit yoo xam ne ci biir xasida yi la ne sëriñ bi firiloo ko ay mag waaye bañ ko firee da leen koo firi laat ci maanaam boom te ni day wute ak ñoom nañ ko firee te moo ne ñoom nañ ko firee ci baati arab yi baax na kon moo tax te ñoom ñooy borom xam-xam yi dëgg waaw te ñoom ñooy borom xam-xam ya dëgg kon ñooy suñ classe gi di ci jéem a nam na bi du caage ne luñ ci wax ne xasi bayit sàngam lii lay firi maanaam bi loolu rekk la mën a doon keneen mën na ko déggee neneen lu wute ak li koy wax te ñoom ñaar ñëpp seeni wax mën naa doon lu wér waaye nag maanaa ba dëgg-dëgg ca biir moom sëñ bee xam li mu ci jub waaye bu fekkee ne xam nga moom di jàng di ko settantal ak di jéem a teewlu dana doon luy am solo lool léeg-léeg da nga tijji xasida teewlu mooy di imaginer sëñ bi di bàyyi xel sëriñ bi bu baax a baax ak di teewlu maanaam teewlu xasida yi ngay jàng màggaay beeg rëyaay beeg ak wàccuwaay bi mu am ci sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ba tax moo waxoon ne ida katabtu tazza arsul baaqi wa sabbahat malaaiku tibaaq su may bind aras day jaayu malaaka yi di sàbbal loolu li muy ware mooy dimension xasida yi lu rëy a rëy la lu kawe kawe la ci sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu kon loolu faaw murit bi léeg-léeg di ko bàyyi xel mooy tax mu mën a teewlu léeg-léeg da ngay jug jëlu xasida gomte nii durusa lay tax a jug durus moo lay tax a jug waaye bu fekkee ne yaa ngi bàyyi xel maanaa yi boo may tuut ñaari bayit ya njëkk wala ñetti bayit ya njëkk boo ko rombee rek doo demati man da ngay egsi ci bayit boo xam ne moom faw nga taxaw ci mën na laa jëral fukki minute yow da ngay taxaw di settantal ni ko sëñ bi ràbbee maanaa bi arab yu neex yi loolu mooy settantal loolu borom xam-xam yi nga xam dañuy gëstu ci xasida yi lu mel noonu dañ leen faral di gaar léeg-léeg nga ne genn xasida mën nga koo jël ne da ngay durus waaye boo tàmbalee doo eggale lu tax doo eggale mooy da ngay dem ba àgg foo xamante ni yow moom da ngay daanu daal carrément da ngay daanu ci neexaayu wax jeeg yéeme waaye arab yi ni ko sëñ bi ràbbee dana am lu mu def soxol loo xam ne ci lu wér doo mën a jàll faw nga def fa ab diir bu yàgg doog a mën a jàll wala léeg-léeg sax loola moom foofu nga koy yemale waaye doo mën a continuer
loolu ak teewlu la gu mat di bàyyi xel bu dee koo xam da koy jàng njàngum yëkkati te bari na lool ñooñot ñu bañ cee boole lu ci bokkut ndax léegi liñ ciy boole te bokku ci dafa bari lool léeg-léeg ngay dégg koy jàng xasida am na ku ma dégg ñu ngi nettali kun kaati man la doon jàng naan sëñ diw naayil kawaaxiba te xamul li muy firi sëñ diw naayil kawaaxiba mooy soril jongama yi bu xamoon li muy firi yaakaar naa du tudd turu sëñ diw foofa sëñ diw wutu fa dara loolu lu mat di mooy taniku la léeg-léeg ñu koy jàng di jàng xasida ba noppi di ci dugal yeneen baat yu ci bokkul waa kay di ko jàng ba pare di ci dugal yeneen baat yu ca bokkul loolu moom lu mat di mooy taniku la moom beneen bi ci des it mooy léeg-léeg am na ñoom te nii buñ koy jàng njàng ma duñ xool wér ga am na ku ma mas a dégg muy jàng xasida Cheikh Ibrahima Diop Almashaari yi koo xam da ciy tàgg sëriñ naan nuurul muridi naarul maridi sëñ bi mooy leeruk ab murit waaye di sawara ci ku fetteerlu ñàkk a tegu ci yoon mu jàllaw la yëf yi ne naarul muridi nuurul maridi subhanallah daan ne sëñ bi mooy sawaras am murit bi soobu ci yoon waaye mooy leeru murit bu fetteerlu gaa ne kooku moom loola ba mu ko waxee bàyyiwul xel sax ne li mu wax lu rëy rëy la romb ko jàll baas bi moom ñoom dañuy kii rek moom di fettasoog yu kenn xam waaw te yooyu lu mat di bàyyi xel la donte ne am na ci yàq yoo xamante ni nit ki buy jàng léeg-léeg mën na koo gaar te du ko tey waaye da ci am yàq yu fes yoo xam te ni dafay soppi maanaa bi ci anam goom te ni dafay yéemu lool fu sëñ bi bind murit nga ñëw jàngee ko marit ki soobu yow nga ne ki fetteerlu loolu yàq nga maanaa bi yooyu lu mat di mooy te ni ko maanaam settantal araf yi bu baax benn bu ne ngay góorgóorlu fa mu war a génnee mu génnee fa di moytaniku di jóom ci maska yi looloot liy tax mu mën a nekk mooy bu fekkee ne yow sam jàng soriwut te da ngay jàng xasida xoolal bindkat yi koo xam ne jàpp nañ ne am mbindam dana mucc ayib mën naa bañ a am ay njuumte wala bu ko amee du doon yuy fees booy durus wala booy jàng ci kaw ngay jàngee ci moom suñu Abdourahman bari na yum ci toppoon yàlla na ko yàlla dolli yërmaande bari na yum ci toppoon yoo xam ne boo ciy jàng léeg-léeg da ngay yëg ne sax day wuute ak yeneen yi ci des am na ci ay bindkat nag yuy bind ci jamono ji ñu toll moom ñoo xam ne seen loxo rafet na lool waaye yàq yi day fes lool yàq yu rëy yoo xam ne day soppi maanaa bi loolu nag naar bi nga xam ne moom daa jugee fële jugee Misra muy Égypte wala mu jugee Arabie Saoudi wala meneenum réew ñu jël nusxa boobu jox ko mu yóbbaale su demee tiim ko day jàpp ne njuumte yi bu xamut kan mooy sëñ Tuubaa dëgg-dëgg mën naa jàpp ne ci moom la bàyyi ko te sëriñ bi jommante naag loolu ndax yàlla aar na xalimaam ci sahwu ak xata muy njuumte ak jamuj loolu lu mat di bàyyi xel la kon daal yooyu sëñ bi xam naa bokk na ci yiñ ci bëggoon a wax xam naa bu fekkee ne waxtu yi des na ñu joxe yenn ci ay xasaayid yu gàtt rek yam te ni mën nañoo jàpp ne murit bi bu koy jàng mën naa defar ruuxam ak xolam waaw rawatina sax xam nga am na ñoo xam ne rawatina mbokk soxna yu mel noonu am ñoo xam dañuy soog a jug di tàmbalee jàng xasida xëy na seen ru dëgëragu dëgg ñooñu dinañ bëgg a xam yeen xasida la ñuy tàmbalee pour mën a yéeg loolu boo àggale ci lii rek loolu lañ ci mën a baaxee rek ñoom it waaw xam naa foofu liñ ci wax rek mooy nit ki bu fekkee ne xamul muy laaj ki xam ndax xasida yi am na ay woroomi xam-xam yu ne ci dëkk bi di Touba ñoo xam ne moom wax dëgg yàlla borom xam-xam yi nongul nañ leen ne xasida yi seen wàll ku mel ne sëñ Xalil mu sëñ Moustapha Absa di ci jàmbaar lool ku mel ne sëñ Alaaji Mbàkke di rakkam moom it noonu la ci jàmbaare ku mel ne sëñ Basiiru Touré moom it noonu la ci jàmbaare ak ñeneen ñu dul ñoom jàpp naa ne su fekkee ne sa xam-xam bëriwul suñu aboo sax suñu aboo bas moor suñu aboo moom sëñ Basiiru Moor moom it ku ci jàmbaare la ndax ñii ma tudd ñëpp ak ñeneen ñu dul ñoom daanaka ñi ci gës léeg-léeg buñ ci gagee ñoom la ñuy gàggantikoo maanaam ñoom la ñuy woo ak yéen it ñu ñun moom as ndonga lañ ci rek waaye saa buñ ci gagee léeg-léeg nga dem ba egg fam da nga gàgg wala nit laaj la ci loom te ni xamoo ko
da ngay woo ku mel ne sëñ Xalil wala ku mel ne sëñ Abo wala ñu baax ñooñu ma tudd laaj ko ci mu wax la lam ca xam nga jël loolu jëfandikoo loolu lu ci mat a bàyyi xel la moo tax di laajit doon lu ci am solo boo bëggee jàng tey doog a kii tey doog a sóobu bu dee jigéen la laajal gan xasida moo gën a dëppoo ak yow ñu buñ la ko waxee nga jàng googa man ngaa dem ba mu yàgg sax ñu jox la geneen ndax bu dee ci sëriñ si am na ci sëriñ soo am te nii ñooy digal seeni taalibe ngeen jàng del tax ko xasida sàngam dee ko jàng wala léeg-léeg nga ñëw mu ne la ndax xasida sàngam am nga ko nga ne ko waaw wala nga ne ko déedéet boo ko amul mu ne la jéem koo fàggu te di ko jàng kon loolu ndigal la loom te nii dañuy wax naan isna xaas bu dee isna am nag mooy xasida yi moom lépp lu ci waay bëgg a jàng man nga koo jàng xëy na nag am na ci yoo xam ne moom yu mat di mooy taniku la muy xasaayit jihaadiya yi nga xam ne sëñ bi da ci doon jihaad ak noon ya yooyu ay ngànnaay la woon ci sëñ bi doon jëfandikoo ngànnaay yooyu nag léegi moom dañ koy yëkkati sax te yëkkati googu ñu koy yëkkati mën naa jur lu kenn xamul moo tax am na ci kenn ci borom xam bi comme daa wax ne biñ tàmbalee yëkkati yenn ci xasida yooyu ci lañ tàmbalee seetlu jafe-jafe yi nga xam ne mooy am ci réewum Sénégal léegi man suñ mbàkk foofu am naa fi laaj kun kaati man manaan kun kaati man sax yaa jumlatan laa bëgg a wax laysal birru ak mumiitu ak yu mel na ñoom yooyu ay xasaayit la yomte ni sëñ bi da ci doon jihaad ak tubaab yi léegi xasida yooyu nga xam ne sëñ bi da ci doon jihaad nga xam ne dem na ba benn jamono maanaam mu bàyyi jihaad ji mooy comme lam ci wax léegi ndax xasida yooyu ba jamono bii nii ku koy jàng maanaam guerre boobu day continuer am déet ndegam bàyyi woon na ko ndax xasida gi maanaam suñ bi fëluwu ko waaw ndax ku koy yëkkati ba léegi xasida gi day def jeexit ci di guerre ba léegi waaw xasida yooyu daal moom li ci yenn ci njabootu sëñ bi am na ci yuñ ciy nettali yoom te ni suñu Xalil moom am na lu mu ci doon nettali koo xam ne daa am xasida gu ñëwoon rek ci kanamu suñu Abdoulaat tàmbalee yëkkati mu ne ko deet mu bàyyi ndax ñoom xam nañ ne xëy na jihaad ja jeex na jihaadiyan qada wa bay'i rabiha noonu la ko sëñ bi waxee sama jihaad ja jeex na waaye samam njaay tonowu na bépp xaj bu ma doon baw moom dana sooy maanaam tubaab yi yaag ñañu àndaloon ak yu ni mel comme que jihaad ja jeex na ndax dañuy jàpp ne xasida yooyu kon wareef na koo mën a jëfandikoo ba tey wala dañ koy bàyyi bañ koo jàng mën nañ koo jëfandikoo ci gananam mooy bu dee comme kuy gëstu ku ci soxlaa dara mu jël ko maanaam istedd laal ci waaye di ko durus lu bari xëy sax ñu bari bu ñuy wattanikuloo maanaam di ko durus ay lim yu bari laa jàpp ne moom la ñuy gën a moytanikuloo surtout ñi nga xam sax dañ ci jublu loolu moom aha ma ngoog surtout ñi nga xam ne loolu lañ ci jublu maanaam di jël xasida ak yaajum latan wala laysal biru di ko durus ay lim yu bëree bari loolu moom lu mat a moytaniku la ndax am na daal yu mu mën a jur bu dee nag loo am te nii da moom da nga koy durus benn yoon wala am loo ci soxla jël ko moom su boobaa loolu ayut dara nekku ci waaye li ñuy moytaniku mooy di ko durus lim bu bëree bëri boo xamante nii mën naa jur jafe-jafe ndax gis nañ léeg-léeg yenn ci réew jullit yi bu ñu amee jafe-jafe yenn ci kilifa yi ku mel ne Sëñ Abdou Samad mii am nay jamono am na ci réewum jullit moom te dañ leen a sonnaloon lool mu digle woon murid yi ñu jàng xasida ak mu miitu murid yu bari saxoo woon di ko jàng xëy na loolu li mu ci jublu mooy mu mën a doon ngànnaay ci gananam mooy protéger jullit yee ñuy xorñoñal wala yee ñuy fitnaal ñee di leen xorñoñal ak di leen fitnaal di ay yéefar mbugalum yàlla dal ci seen kaw lu mel noonu moom su amee moom moo ne yëpp na koo jëfandikoo nag ndax ñun ay jullit lañ ñu ngi lor suñ mbokki jullit te dañ leen a waroon a dem jàppale ji te amuñu doolay dem jàppale leen lan lañ man mooy ñaan addu'a silaaxul mu'min mooy ngànnaayu jullit ñaan lañ man te ñun buñ dee ñaan sëriñ bi bàyyil nañu fi ay xasaayid yoo xam ne moo gën a gaaw nga tàllal sa loxo di ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala ki nga xam ne moom yàlla nongul na ko lam def ba pare loolee ko yàlla nangul nga jaar ca taafu ca barke boobu jàpp naa ne moo gën a gaaw nga tàllal say loxo rek di ñaan
ndax yaaman jamia xidami taqabbala yow suñ borom sama mboolem liggéey bi nangul nga ma lépp comme que yàlla nangul na ko lépp nag di ca jaar léeg-léeg bu problème yu mel noonu amee dana doon luy gaaw te gën kon ñu dikk kon ci yenn ci xasida yooyu bu dee ci xasida yooyu bari na yuñ ci mën a tudd yooyu li koy firndeel rek sëñ bi daa wax ne wa bi kalaami yasfi sudural qawmi al muminina mughniyan an law loolu da koo ñaan suñ borom yow suñ borom maa ngi lay ñaan sama mbind mi na nga ci saafara xolu nit ñi xaw mi nag la xaw mi moom ñëpp a ngi ci biir ku di jullit rek jàpp nga ne yaa ngi ci biir waaye mu daal di koy gën a leer laa ne al muminina ñi nga xam ne nag mooy ña gëm yàlla borom bi subhanahu wa taala waxaat ci geneen xasida alayya munna bi ulumil asfiya wa bi kitaabiya kulla daa isfiya yow suñ borom yaa ma xéewale xam-xami gaa yu baax yi nga xam ne ay tànneef lañ waaye sama mbind mi nag ci ngay saafara bépp jàngoro moo tax am na xasida yom te nii dafay taxaw palaasu saafara bokk na ca ñaari xasida gom da ko tuddee taw amaani yoxoni yaani ani tabib taw amaan mooy ñaari seex yoo xam ne dinañ doy waleef médecin mu tàmbalee ko ginnaaw bismillahi rahmaani rahim ak julli ci yonte bi alayhi salaatu salaam daal di wax ne taw amaani yoxoni yaani alqaari a anil adwiyati wa tabib maanaam ñaari seex a ngi nii yoo xam ne dañuy doy ki koy jàng waleef muy jëfandikoo ay garab wala muy dem di seeti ab médecin wa yasfaanihi gadan inda mufaraqatil ahli wal habib bu ëllëgee bu teqalikoo ak njabootam ak ay soppeem dañ koy tinu maanaam dañ koy ñaanal intervention ci suñ borom muy qalbiya qad safa wa jismi suxiha walan adala saafiyan musaxaha qalbiya wa jismiya tafaaraqa alxazan kamaradin lil arsi ma min yi ittazan muy xasida gom ñaari bayit la xëy na looloo tax sëñ bi tuddee ko taw amaani ñaari seex nga ne wane xolam sedd na yaramam wér na te du dañ di nekk di koo xam ne dafay saafara ay jàngoro doon koy wéral sama xol ak sama yaram teqalikoo na ak li ñuy wax njàqare ak lu mel ne feebar kon bu dee médecin yi nit ñi moom dañ lay faj fii rek to moo xam médecin yii nii moom li ñuy faj mooy li ñuy wax marad jismi maanaam feebar bu dal yaram mën nañ ko faj donte ne am na ku ñuy wax naan maradisme mooy ay siburo waaw dafa am ci biir médecins yi dañoo wuute am na ci ku ñuy wooyee tabib boo xam ne tabibul qalb maanaam médecin buy faj li ñuy wax cardiologue wàllu xol waaye xol boobu mooy xol bi yàlla jox nit nii bokkut ak xol ba nga xam ne nag ca la dëggi ak leer akuk defaru di dugg xol booba dëgg-dëgg nag moom la xasida di defar moom lay saafara maanaam léeg-léeg nit dana feebaru xol bu demee ci médecin bi faj xol man na koo faj waaye daa am feebari xol yom te nii médicament yi newut ci benn médecin boo demee ci médecin amul médecin bu koy faj rëy man si nduwaanan daaw la am na yoo xam daaw laa dawaa yooyu ma ngoog ay rëy ay ngistal ay soxor ay bëggaad na ana médecin bu koy faj ci kaw suuf amul yooyu nag xasida moo koy dindi ci nit jikko yu ñaaw yooyu xasida moo koy dindi ci nit maanaam yàgg koo durus ak di bàyyi xel sart yañ doon wax léeg-léeg mën naa tax ba nit ki defaru amaana ko am te ni bi muy doog a tàmbalee jàng xasida moom dafa sàgganoon waaye mu sàmmonteeg sart yi di ko jàng day dem ba mu yàgg day yëg ak defaru ci moom day yëg ne daal daa soppi ko bu deen leen daan toog ci jataay di wax yoo xamante ni du noona day dem ba mujj yooya day mel ne li ñuy wax an nafsul lawaama bakkan di nga xam ne moom day yedd da koy yedd ba dootul ñameetee toog ci jataay yooyu wala ba dootul ñameetee wax yenn wax yi ngir lan xasida gi may jàng moo defar ak ruuxam defar xolam ba mu am jeexintal ci moom loolu lu am la loo xam ne lu mat a bàyyi xel waaye am na ci xasida matlabu sifa fi tawassul ila llahi taala bil mustafa sallallahu alayhi wa sallam loolu moom ni mu ko tuddee leer naññi sàkku dañ koy jëfandikoo di ci sàkku ak wér mu jaare ko ci di tawassul ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam nga ne sëñ bi da ko way ngir jubluwaay boobu rek wax na ca biir yaa man yarumu dafa kulli daa in wala tufaariq madlaba sifa yi yow même da ngay sàkku jañ
bépp jàngoro nag la wax muy jàngoroy xor muy jàngoroy yaram muy jàngoroy ruu bul teqali ko ak xasida gi di Matlabu Chifa dee ko durus ngoon dee ko durus bëccëg tey sellal da nga am la ngay sàkku wax nañ ne sax suñ Mbàkke Buso daan na wax naan xasida la goom day saafara jàngoro yëpp ba ci dof wax nañ ne suñ Mbàkke Buso daan na ko wax kon xasida la gu am solo te xam nañ Ahmad Miski di kenn ci borom xamam yi naari gànnaar yi ci biir téere boobu di karaamaatu si Ahmad Bamba nee na am na naar boo xam ne mooy Sarif as-Salih as-Seykh daa ibnu Muhammadul Amin xibaaroon na ko ci bisub dimanche ñaar fukki fan ci weeru rajab li tolloog 1417 njëlbeenug décembre 1996 ci Nouakchott ne ko daal daa am jàngoro ju taratar ju ko daloon baayam daal di koy feeñu ci nelaw mooy ci gént digal ko ne ko demal Dakar wala demal ca Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu demal si yaare ji ko wala demal seeti ko mu dem Dakar ci capitalu Sénégal ba mu demee foofa di laaj bañ tegtal ko fi nga xam ne fi la sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu nekk muy njaareem mu dem nee na ba mu àggee rek sëñ bi ciw turam la ko wooyee wa hunaaka wajada man dallahu ala mahalli Cheikh Ahmada Bamba fa zahaba ilayhi fi njaareem fa lamma wasala ilayhi naadaahu bismihi wasmi abihi duna saabiqi maarifa ba mu egsee dana ko diw doomi diw jaar ci turwa te sëñ bi mësu koo xam lu jiitu loolu mu daal di sax foofa ab diir sëriñ bi digal yenn murid yi nekkoon ak moom ñu bindal ko xasida gi di Matlabu Chifa wa amara bi qiraatihi sabahan wa masaan kullama asaabahu marad mu digle ne nañ na koy jàng saa bu ko feebar bi gaaratee ngoon ak suba nee na walam yu gaadiri sayxa daa al balada xatta bari amin maradihi nee na laataa muy jóge waat Sénégal di dellu Murtani moom wér na peleg ci feebar ba nga xam ne moo ko daloon kon huwa shifa min kulli daa googu suñ boroom def ci alquranul karim suñu boroom it defaat na ko ci biir xasida yi sëriñ bu mag radiyallahu taala anhu kon sëñ bi ginnaaw bi mu waxee ci xasida gi ne day saafara tawat maanaam moom ci boppam nit tawat na mu def lu ko mu jëf ko ngir xasida gi moom ci boppam mu jox ko ndigal mu def ko xasida faj ko kon bii rek doy na ci benn exemple boo xam ne day wane ne moom sëriñ bi ci boppam def na ko mu faju te lii borom karamaat moo ko nettali te ki ko nettali mooy ki nga xam ne moom la yëf yi dal ci boppam muy wax joo xam ne moom buñ dee natt ci xam-xam ak wér moom wax dëgg yàlla dara mënu koo gën a wér loolu wax nañ ne sax xasida gi bi ko sëriñ bi taalif Matlabu Chifa fekk na ko mu xawoon a jagadi andi ngeen ko sax ci seen téere boobu di xadaayul fadaayil bi nga xam ne sëti Sëriñ Fallu yi ñoo ko bind ñu ngi leen ci ndokkeel doon téere bu am solo lool même boo demee ci Rawdu Rayaahiin nit andi nañ ko rawatina ci waxtaan wi nga xam ne Sëriñ Mbàkke doon na ko def bàyyi Sëriñ Mbàkke Abdourahmane ci lu jiitu tukkib géej gi wax na ne boobu sëñ bi daal xawoon naa jagadi ba metti woon na ci moom lool sama am ju baax ja soxna Awa Buso la ko sëriñ bi doon wax di ko dicté muy bind kon loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel bokk na ci xasida yooyot xasida gi nga xam ne mooy yaa rabbi bil Mustafa tey saafara jàngora wax nañ ne képp ku saxoo di ko jàng ànd ak sellal ak yéene ju dëggu ci feebar bu la gaar da nga wér incha allah te am na ñu ne testé nañ ko gis résultat bi am na ay nit ñu ko testé gis résultat bi te njëlbeen gi rek wane na loolu sëñ bi bi mu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim wa aleykum salaam daa wax ne fa haakum haadihi l abyaat sifaan min kulli daa wa xisnan xasinan min makaidi jamiil aada jël leen bayit yii ma leen di waaj a jox mu doon luy saafara mbooleem jàngoro yépp waaye mu doon tata mooy fu ñu daan làqutu bu xare masaanaam bu leen di sange bu leen di aar ci mbooleem pexey noonu yépp te feeñ na ci biir xasida gi yaa rabbi bil mustafa al muxtaari min mudari shafii ummatihi fil badwi wal xadari gis nga ca biir ma ngay wax naan wal tasrifi daa an mardal jamii bihi wasrif lahum mujibatil amni wal busari waaye am na sax boo xam ne du xasida téereb xam-xam la muy faydul ganiyil mughni
fi nadmi maani suluki yughni xam ne lim ciy way mooy pas-pas njëlbeenu risaala su mbokk mu baax ma sëriñ Seexuna mu sëriñ Murtada mu sëriñ Fallu liggéey ci liggéey bu am solo al mughni fi maani faydil ghani al mughni ñu ngi ko ci ndokkeel moom it bu baax a baax docteur Abou Madiana Souhaïbou Thiaw mas na cee publier lii ne xasida la gomte nii yenn ci nit ñi dañ koy jàng ba'dul fudala sax la jëfandikoo ñenn ñu baax waaye buñ koy jàng dañ ciy jublu faju ak saafara wa yanfa'uhum dhalika wa yarawna barakaatu loolu da leen di jariñ te danañ gis barkeb loolu mu ne nag xëy na li waral loolu mooy li sëñ bi wax ci biir wa kawnahu li jumlati naasi shifa min kulli ma yadurru xaysu kusifa loolu sëñ bee ko wax ci biir ne moom way wii dafa nekk luy saafara lépp loo xamante ni dafay lor ak bépp jàngoro ci mbooleem nit ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo bokk na ci yooyu ba tey it xisnul abraar nga xam ne sëñ bi mi ngi ko way njëkkub géej gi moom bëri na ñu koy jàng ngir sàkku saafara ak faju te da lay protéger ci saytaane gu ni mel ndax sëñ bi ay aaya alxuraan ak ñaan yu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam ya ca gën la tànn dajale ko ci biir wax na ne sëñ Saaliwu daan na digle murid yi di ko jàng lu bëree bëri wax na ne sax sëñ Saaliwu nee na ku koy jàng bu asamaan ak suuf doon laale suñ borom dañ la wutal foo ne ba nga mën a mucc ci loolee waaye bokk na ci yooyu ba tey it xasida ak inni aqulu wa innil yawma su xajalin xasida la gomte nii dañ koy jàng di ci sàkku saafara wu ak faju te sëñ bi bi mu koy taalif mooy fekkoon na ko ci circonstance yu méttee métti safinatul amaan ci la bokk waaye xasida ak madlabul fawzayni ba tey ci la bokk xasida gi ñu koy tëjee nag moom da ko way def ci wesaar mooy li mu wax ne allahuma yaa man aghnaytani bika wa bi kitaabika wa rasulika wa bi sirrika almasuni almastur salli wa sallim wa barik alayhi wa alihi wa sahbihi wa aghnini bika amma yuhwiju ila awfa aw ila doctori nasara muy ñaan goo xam ne daf koo ñaan ci wesar wii xam ne du way yàlla suñu borom subhaanahu wa taala doyloo ko moom sëriñ bi ba sax du aajowoo ki ñuy wax awfa dañuy wax ne ku mënoon a fajum traditionnel la woon dëkkoon fële ca gànnaar moo tax mu ne ilaa awfa mu doon loo xam ne damay doy sëkk wala may soxla woo médecin boo xam ne dafay fajum traditionnel aw ila doctori nasara mooy koy fajum tubaab yani ñaari façon faj yooyu yëpp ñaan na ci biir wesar wi suñ borom subhaanahu wa taala may ko mu doyloo ba du aajo woo médecin buy fajum traditionnel ak médecin buy fajum tubaab waaye da ko wayaat wax ne yaa qaidan li yal jaza al awfa aghnaytani bi sihatin an awfa yaa qaidan li sirraka al mastura wali siwa umri nafa doctora nga xam ne nee na moom suñ boroom mooy ki ko wammatal al jaza al awfa maanaam fay ga gën a mat waaye mu doyloo ko mu am wér-gi-yaram ba aajowut awfa mais nga xam ne da daan faj ci wàllum traditionnel daal di wax ne moom yàlla moom a wammatal secret ba nga xam ne mooy ba nëbb maanaam asir al masur waaye moom it mooy ki nga xam ne moo def sama dund gépp mu dàqal ma docteur maanaam ba du ma aajowoo docteur ndax wax nañ ne sëñ bi am na docteur bu mas a ñëw ci jamono yi muy nekk njaareem sëñ bi laaj ko lan mooy waral jàngoro lan moo koy andi sëñ Murtala Njoogu mi ngi ma koy nettali rek barki dee mu yaakaar na luy waral jàngoro nee na docteur bi ne ko microbe lañ wax ne ci la jàngoro di bàyyi ko sëñ bi ne ko jàngoro lekk koy andi lekk moo koy andi loolu mooy lan maanaam ñàkk a lekk gu baax dana waral jàngoro
lekk lu ëpp léeg-léeg it mën naa waral jàngoro te loolu médecine jamono jii ñu toll saxal nañ ne jàngoro yu bëree bëri yi am ci lekk lay bàyyi ko waaw kon gis nga sëñ bi dangay gis koo xam ne sax dañ koy régime loo ngir jàngoro mën a ngir jàngoro mën a faju daal gis nga daal sëñ bi moom tubaarkàl la ay mbiram yépp boo ko càmbaree ay waxam mën naa yàgg lool waaye lu jamono di gën di ñëw rek ngay gis luy gën a firndeel ne lii sëñ bi moo ko waxoon kon yàlla nañu ko yàlla fayal yii nag yenn la rek ci xasida yoom te ni tudd nañ ko yuy saafara jàngoro yu bëree bëri la am na sax beneen boobu ne ne abyaatun taxfazu kulla man xafidaha min al waba bi fadlillahi taala len day faj li ñuy wax waba mooy épidémie comme li fi jaaroon corona ak yu ni mel bi xaqi wajhikal karimi ya xafis wajih ila gayri iyaalil galis ci lay waxee yaqi iyaaliyal waba allahu qataan wala ilaha illa allahu bay bi yaakaar naa jamonoy corona fu dee gars yi doon nañ ko fi gis waaw di ko jëfandikoo waaye li may daaneele rek mooy murid bi nga xam ne daa feebar war naa nag def li ñuy tuddee al axs bil asbaab maanaam jaar fa mu war a jaar ngir wér mooy sabab lu daal sabablu ndax feebar ku feebar bu toogee rek yàlla mën na koo wéral mën na ko bañ a wéral waaye nag daa am yuy faj yuy tax sa feebar mën a day man dem ci hôpital yi ñu xool sa yaram xool jàngoro ji la dal bindal ay médicament yoom te ni boo ko jëfandikoo mën naa saafara sa jàngoro dàqontewul nag ak feebar di jàng xasida yi sëriñ bu mag radiyallahu taala anhu ngir am te lu jiitu loolu sax maanaam ay xadis yu bëri dikk na ci maanaam joxe ay ñaan ci yenn feebar yi te teew nit ñi dañuy dem ci hôpital ma ngoog ci alxuraan xam nga fatiha sifaa'un min kulli daa maanaam lépp lay saafara ay nit danañ feebar di ko jàng ngir jublu ci saafara bari na ay ñaan yoo xam ne mi ngi ci xesnul muslim yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam daan na ko jëfandikoo ku feebar mu taril la ko waaye teewul ñoom saxaaba yooyu jamono jooju dañ daan faju fajoot mënta ñàkk waaye boole ñaar yépp it baax na li ñuy bañ rek mooy nit ki daal jàpp ne moom xaside yi mën naa saafara lépp ba tax moom mu ne dootul fajooti maanaam xaside rek lay fajoo xam nga sëñ bi alxuraan la daan fajoo moom loolu sëñ Basiru wax na ko ci biir Minanul Baaxil Xadim alxuraan moo doonoon lim daan fajoo waaye nag dimension ya léeg-léeg tolloowut daal waaw tolloowut loolu lu mat a bàyyi xel la jël ay garab yi nga xam ne dana faj yenn jàngoro yi wàññiwut dara jël xasida tamit di ko jàng ngir yéene ci faju lu baax la te lu mën a defar ab murid la jar naa fàttali ne booleeg li tax mu am solo am na feebaru saahir yoo xam ne ci feebaru baatin lay jógee ma ngoog maanaam bëri bàkkaar yàlla na toll ab tawat ma ngoog yu mel noonu day am maanaam am na ci feebar yoo xamante nii ni nga ko waxee feebar yu xam ne zaahir la yu feeñ yoo xam ne mi ngi sababoo ci feebar baatin bu nëbbu woon maanaam comme bàkkaar yu bëri wala nit ki léeg-léeg li ko suñ borom tere mu bañ koo bàyyi di ko def bu yàggee ba yàgg mën na ko jural ak jafe-jafe moo tax sax sëñ bi mi jàngale tuub mi ngi ci wax yu mel noonu koo xam ne day mooy yàlla ba ab cëram làgge mu bëgg ne day tuub ngir loolu maanaam da nga koy def ngir xawfan minallahi taala maanaam ragal yàlla borom bi mooy tax nga toog ba mu yàgg yëg ne da ngaa war a tuub say bàkkaar nga tuub ndax ñu baax ñi jiitu woon ñëpp dañ daan tuub yonent bi alayhi salaatu salaam moo gën ñëpp waaye daan jéggalu yàlla ci bis bi luy tolloog téeméeri yoon wala lu ko ëpp sëriñ bu mag beet ñaata xasida la def yu jëm ci jéggulu yàlla astaghfirullah alazim wa atuub xasida gënu koo gaaw ci jéggulu yàlla ak seetal ay bàkkaar waaye toxfatul awwaa di taxmiis xasida gënu koo gaaw ci seetal ay bàkkaar kon léeg-léeg mooy yàlla mën naa jur feebar boo xam ne du fees lay doon loolu sax boo demee ci téere fiq yi léeg-léeg dañ koy faral di wax naan am na ci yenn mooy yàlla yom te ni ku koy def mën na koo jural bàkkaar sàngam ak sàngam ak sàngam lu mel ne njaalo am na bàkkaar yu mën a jur ak feebar yu mën a jur lu mel ne liwaat muy mbirum góor jigéen ak yu bëree bëri soo demee ci téere yi dañ naan bàkkaar yi mën na caa juddoo kon mooy yàlla moom mën naa sabab bàkkaar bu feeñ boo xam ne ñëpp dañ cay teg bët kon moo tax it di tuubit doon lu am solo
waaye bu dee ñun murid yi moom ni ñu ko waxee woon sànq rek bu ñu sàmmonteeg sarti tub ba pare ñu jaar ci xasida yi sëriñ bi rek murid daal man jàpp naa ne lépp lu mu bëgg mën na koo jaari ci xasida yi bu dee da ngay julli ci yonente bi jaaral ci xasida yi bu dee da ngay ñaan jaaral ci xasida yi bu dee da ngay tuub jaaral ci xasida yi bu dee da ngay jégglu jaaral ci xasida yi loo bëgg lu ne rek boo ko jaaree ci xasida yi rek man nga ko am xasida yi lépp a ngi ci laaj bi bëgg a mujjee laaj sax ñu tàggoo foofu mooy lu jëm ci lii nga mujjee wax la mooy am na ñu bëri ñoo xam ni am na ñu leen manipuler naan leen xasida yi ngeen jàng nii du leen njariñ dara ak yu ni mel waaw bëri na ñu koy wax ci jamono ñoo xam ne ci geneen wet lañ nekk léegi sëñ Mbàkke xasida yi ay arab la man moom dama bind samay arab wala samay way maanaam ne gaa yi jàng leen ko léegi maanaam xasida yi sëñ bi yi mu bind lan moo ko tàqalee arab yi am Garas Mbàkke wala am Fallou As Ndiaye wala am nangam moo xam daal bind na ay arabam ñu mën a wax ni bii day àggale ci nit ki day saafara fii te bee du ko def maanaam ci arab ci bind mi lay doon wala ci nit ki la doon wala yëfi fu secret bi nekk daal maanaam arab moom arab la rek waaye arab yi sëñ Tuubaa moom yemut ak arab yi kenn xasida yi ak i mbindam li ko wuutale ak mbindi gaa yu baax ya sëriñ bi daa am ndigalul bind ci yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu ay riwaay yu bëree bëri ci biir téere yu mag yi ak ay way ci biir xasida mi dañ koy gis alif bi laa taraddudi waaw alif bi laa taraddudi kon loolu dañ ko jox ndigal ak am na fa bam naan bi uktuba bindal kon daa am ndigal isnul kitaaba da ko am ki am nag isnul kitaaba bokkut ak comme day bind nii rek am amen garanti nangu waaw am na garanti daal bokkut ak kee xoolal manzumaat almiya yi sax loolu da ciy feeñ tasawudu sigaar lan la ca wax ci mujjantal ga ku ko digal mu bind ko suñu borom subhaanahu wa taala waaye lu mu ca wax it ku ko mokkal sahida sax da ngay texe goo xam ne laa saqaawata baadaha ak texee di du ñëw ginnaawam ndax ca lay yam ñaari malaaka yooyoot duñ la laaj ci biir bàmmeel te moo ne téereb xam-xam la de du xasida saara tulaab bi nga xam ne sëriñ Hamzatu Jaxate moo ko bind mbindum loxoom te tuxalee ko ci mbindum sëriñ bi ba mu demee ba ca jeexantal ba daa wax ne ku jàng xaside gi ku jàng téere bi wala nga mokkal ko saadatan la saqawata baadaha te moo ne langue arabe lay jàngale nga mën koo am ci téere boobu xaside yi doog a ñëw moo tax secret bi loolu ci la beneen bi ci des mooy sëñ bet ay arabam wax dëgg yàlla mënta yam ak yeneen arab comme ni alxuraan nekk arab ay arab rek ak bu naaqilan damay bind di tuxalee fan min lawxihi maanaam lawxul mahfuz fa lay tuxalee day mel ne kon dañ koy dicté muy bind ni nga xamee ne noonu nga ko waxee alxuraan ay arab la waaye yëmut ak yeneeni arab nit di jàng ay aaya ci alxuraanul karim di ci yëg ak faju noonu la nit mën a jàngee benn bayit képp rek ci biir mbindi sëriñ bi mën caa yëg ak faju waxuma ay bayit wala ay xasida waaye am na ci biir xasida yi ay benn ci ay bayit yoom te ni dañ naan la boo ko jàngee nangami yoon mën naa saafara jàngoro sàngam ci mawaahi boog yu bëree bëri daanaka boo xoolee am na ay bayit yoom te ni boo ko jàngee nangami yoon mën naa saafara jàngoro yu bëree bëri kon sëriñ bi moom ba pare leneen li ci kii mooy sëñ bi maanaam bindut ngir bindantu daal ñu nekk bi ab bindkat dong waa kay ma ngoog bindut ngir bindantu pour doon ab bindkat ñu yéem li muy bind sëñ bee dégg arab sëñ bee nangam loolu taxu ko woon a jóg waaye si duqu niya maanaam yéene ju sell laa moon yéene ju sell laa moon gis nga sax moo ne tawaalifa saadaati ujaddidu naasixan li wajhi allazi ala midaadi wa mirqami maanaam ña jiitu woon di ay sang seen taalif yañ taalifoon damaa ñëw ngir yeesalaat ko waaye lam ci teg mooy ala midaadi wa mirqami yàlla suñ borom mooy ki kaweel sama lan daa ak mirqam sama bindukaay
xam na fekk fu muy waxee naan allahu arsada xilaam yi maanaam yàlla moom moo gindi xalimaam kon googu xalima mënta yem ak geneen xalima xalima goom da ngay bind dara ba mu yàgg ñu ne la faral lii nga soppiwaat ko léegi da ngay gis yenn wuute yi am ci xaside yi doom te ni it lu mel noonu moo koy waral bind dara ba mu yàgg suñ boroom jox ko ndigal mu soppi ko jëlaat beneen baat def ko ci ndegam ab président mën a toog maanaam décret di def nit milliardaire léegi ma ngoog asamaan xalima ak yàlla xalima koo xam ne moom ma ngoog loolu daanaka tëj na waxtaan wi am président léeg-léeg mën naa def nit milliardaire léegi ci xalima su ko neexeet mën na ko xañ léegi comme que nag président moo man loolu nitug yàlla koo xam ne moom ni ko suñ Muntaxaa di waxee rek biñ ko xamee ba niñ koy noppee gisee ci yàlla rek boroomam la nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daa seey ba jeex tàkk ci diggante yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam kooku lépp lu bàyyikoo ci moom mënta yem ak lu bàyyikoo ci keneen beneen bi ma koy kiwee sax mooy maanaam mbindum sëñ bi léeg-léeg yëg-yëg bi nga ciy am boo koy jàng nit mën naa doon nitug yàlla de ay arabam neex lool waaye yëg-yëg boobu mën nga koo bañ a am ci mbindam léeg-léeg sax nga gis xasida gu bees tàq bu dugg say loxo te yow xamagoo ba xam sëñ bee koy bind wala déet waaye léeg-léeg bu ñu la ko joxee boo ko yëree xool ko jàng ko rek da nga am loo yëg sa xol ci say sentiment nga xam ci sentiment luy wane lii moom mënoo dogg na ci sëñ bi la bàyyi ko waaye bu bàyyi ko wut ci sëñ beet am na jeexintalu sëñ bi lu ci nekk waaw maanaam am na loo ci yëgee daal waaw loolu nag suñ borom moo ko def ci mbindam comme que nee woon na faaqat xayral quraani wal xadis suñ galas loolu lu mel ne moom du yomb de maanaam loo xam ne lu dul alquranul karim ak xadis moo la gën a kawe xasidaam yii la te nee na it ahabba yàlla moom la wax moom ilallaahi moom la yàlla gën a bëgg waaye moom la yonent bi alayhi salaatu salaam gën a bëgg te it di maye ngërëmal yàlla borom bi subhaanahu wa taala maanaam lépp lu nit di wër ci yi ñuy wax ay maqaamaat yi yéege nit ba mu àgg ci maqaama yi gën a kawe lépp sëriñ da koo def ci biir xasida yi am na sax net li buñ ciy net li naan du ko def ci nangam ak nangam waaye ci xasidaam yi la koy def xam ne xasida yi daal lépp ci la ko def ma doon daal ku bëgg a defaru àdduna ak àllaaxira xaalan wa ma aalan ci lu gaaw ak lu yeex taxool ak xasida yi sellal ko da nga ci gis résultat incha allah exemple bi rek jàngkat yii koy jàng am na ci ñoo xam ne xasida yi am na jeexintal bu mu def ci ñoom ba ñu bari xam ne lii xasidaa ko def ci ñoom waaw ñu koy jàng ci kaw di ko yëkkati te di ko jàngee nañ ko war a jàngee boole kook tamit sellal ak melokaan ya muy àndal léeg-léeg day feeñ ci ñoom ba ku gis ñii da nga xam ne ñii xasida am na jeexintal bu mu def ci ñoom xasida yi daal duy caaxaan képp ku jug naan murit bi li ngay jàng ay arab dong la mook arab yi diw sàngam ak diw sàngam ñoo yam ne ko teel say arab ma téye samay arab mu jeex tàkk moom bu teewee arabam di ko jàng na xool ba xam fii ba ren ba déwén lu mu koy jariñ ñun ñu téye suñuy arab yi bàyyi ko ci sëñ bi di ci yëg liñ ciy yëg di ci jàngee liñ ciy jàngee di ci defaroo wax dëgg yàlla loolu doy na sëkk yàlla nañu ko yàlla fayal amin amin jërëjëf suñu Mbàkke ci waxtaanu am solo yi nga ñu indil tey ci xasida yi doyaluñu sax waaw mën nañoo wax fii ba suba ndax waxtaan wi neex na te xam naa ne sax ci beneen ñoom danañ ko àggale ndax bëri nañ ay laaj yoo xam ne it xam naa nit ñi danañ ko soxla ndax itteewu nañ ko ci jamono bii nii kon xam naa ni daal mbokk yi comme ni ko suñu Mbàkke waxee rek ñu gën a fonkaat xasida yi gën cee def passeef bu baax a baax ndax wax ju ne xëy na darajey ki ko wax la yore alxuraan darajey suñu borom la amee moo tax mu gën ci wax ji xaddis bi yonte bi wax noonu kon waxe Sëñ Tuubaa yi darajey Sëñ Tuubaa lay amee te loolu mënees na ko misaal ci àdduna lu bëree bëri am na fu muy waxee ni kullu sahidin xadra xasaayidi bil ixtiqaadi faasa bil xasaayidi kon képp koo xam ne maanaam yàlla suñu borom def na ci yow nga nar a texe rek maanaam xaside yi loo ci sàkku maanaam li ci am solo rek mooy comme ni ko suñu Mbàkke waxee mooy pas-pas bi rek moo ci am solo loo ci fas suñu borom mën na laa jox loola
kon xam naa ne am na yu wax yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la te mooy li ci gën a am solo mooy di ko sellal mooy di ko def te yàlla tax te di ko nëbbu te nëbbu gi sellal bu ñu ko waxee mooy di ko nëbbu waaye te di ko saxal mooy lu ci am solo mooy bu fekkee mënoo jàng lu bëri li nga jàng mënoo koo saxal te mënoo koo sellal del jàng lu néew mu mën ko di ko saxal ak mën ko di ko sellal kon yooyu ci am solo la kon Sëñ Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm xam na ne ci jamono ji moom xat ngeen ak màggal gi ak yu ni mel waaye saa bu leen soxlaa rek ci télévision bi danañ leen da ngeen ñëw ànd ak ñun waxtaan wi yéen it suñu borom gën leen sàmm ndax lii rek ci lañ leen xamee yemu leen ci waxtaan yi waaye da ngeen ciy bind loo xam ne it ay génération yu bëri ñoo ciy jariñu ay nit ñu bëree bëri ñoo ciy jariñu daanaka yow sa jëmm ji tax na kenn sonatu ci gëstu nee naa sa gars yi dañoo tàyyee léegi maanaam buñ leen joxee benn tamit danaa lu ci Sëñ Mbàkke bind lay laaj kon loolu it tawfeex la ci liggéey boo xam ne yéen a ngi koy def te ñun ñëpp xam nañ ni bind yombut rawatina sax ngay bind lu jëm ci xasida yi ak sëñ beeg yu ne mel di nga ubbi ay ndax yëf yi dajalowul fenn di nga ubbi ay diwaan yu bëri ubbi ay téere yu bëri liit ay xasida yu bëree bëri kon loolu it ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax di leen ci encouragé ñaan su yàlla suñu borom fay leen te sàmm leen kon xam naa ni maa ngi jox mbokk yi dig daje rek ci beneen numéro asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. الذي في كل شهر وفي سفر حماني على معهم مع العفس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي قاد مغن عن النفر رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه السلام من لو أبط بالظفر صلاة وتسليم مع البشر سرمدا على من بفر رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه السلام من لو أبط بالظفر سلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ginnaaw bi ñu sant Yàlla